Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. du caa gën ne Balla Gaye daf ma daan wala Lac de Guiers mooy tax mu bàyyi làmb sportif yu mag yi nga gis yëpp tolloon nañ fii ma toll bàyyi ko lii moo tax mu bàyyi mais du caa gën ne dañ ma daan wala dama daan non fekkoon kuñ daan nga bàyyi kon kenn desul ci làmb ji kon man rek maa fi des. voilà ñu ñëw ci première question bi man mënuma dem di créer ay école de lutte wala yooyu. parce que écurie Ndakaaru comme ni ma koy waxee toujours man maa écurie Ndakaaru kon écurie Ndakaaru laay des gunge ñi ma daa jàppale démb ak barki démb ñaareelu question bi Awa Maroon du santé wala leneen moo tax may bàyyi wax naa ko léegi sportif yu mag yëpp demoon nañ ba toll fu ma toll te ku ci toll da ngay bàyyi lu mu dee def naa 24 ans ci làmb ëpp na kon bàyyi rek la mun a doon beneen bi loolu laa wax sànq nee naa la défaite ak victoire du loo mënatuma yokkal mënatuma wàññi parce que nag li ma def ci làmb doy na sëkk làmb daan ak daanu booy bëre xamal ne yàgg daan la daan te yàlla daf ñu dimbali nag ñu daan suñuy mag daan suñuy morom suñuy rakk danañ ñu daan loolu rek la mais pour man rafet na ba pare. voilà xam nga nag supporter wala boog fans lañ koy wax en général du ñu gëm ne yëf yi jeex na yow yaay xam ni jot na rek nga waxtaan ak ñoom comme mënoo jot ñëpp fexe ba def li nga bëgg a def. mais làmb du ñu ci doyal wala sport boog ku sañoon da nga koy def rek mais noonu la mun a demee je crois que métti na tey mais boo ëllëgee dinañu comprendre fi may waxee organisation bu dina ñëw mais ci kanam parce que à partir de tey ci lañ ciy commencé liggéey jëmale xëy na ci saison bi ñu jëm fii ak ci kanam dinañu def programme bi ñëpp dinañ ci jot li ñu bëgg a def parce que mënuñu bañ a def jubilé comme ni ñu koy defee tàggatoog ñi bëgg làmb yi. xëy na comme ni nga ko waxee am na xale yu fa jógee mais loolu du dara ci làmb parce que dama la jox exemple lu Yékini Junior suma combat bi passé ma ak moom ñoo ko préparé yëpp ñu koy ñaanal parce que weesuwul pour moom mu yegg fi mu bëgg mbëru séeréer yaa leen tudd léegi mbër léeg-léeg ñu ne sax duñ koy formé. kati wax na ci léegi dafa am looy indi ñu gunge la rek nga yegg je crois que loolu Fata production événementielle lay def donc lépp luy bëre da koy def bëre dóor mbapat ak leneen lu dul bëre sax action sociale de façon plan quinquennal bi nga xam moom lañ leen war a présenter ultérieurement di ngeen gis lépp na ci feeñ ci li ñuy communication yi ñu war a defar. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.